kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di rafetlu nag jotaay bi bu baax jotaay bi xam ngeen lu ko waral fan yi gis ngeen ni Mamadou Mouhamed Ndiaye génn na ci presse bi yëkkati ay kàddu yoo xam ne ni tegginawul amul benn yaram jëmale ko ci kilifa ji di Thione Seck te Thione Seck ku ko xam ko ci lu leer ku ko xam ko ci fulla xam ko ci fayda ba tax na tey mu dajale leen ci yéen ñëpp ngir leeral lépp ngeen yëkkati ay laaj jëmale ko ci moom mu yëkkati ay tontu jëmale ko ci yéen waaye ñi ñaanal rek mu ànd ak yar ànd ak tey ñu leen di gërëm bu baax nag di leen sant balaa ngeen di commencé ñu jox ko moom kilifa bi mu nuyoo ñu doog a jublu ci laaj yi waaw maa ngi lay gërëm waaw kañ maa ngi leen di gërëm parce que woote ñu wuy si la loolu nag maanaam doy na sant yàlla waaye man woowuma leen ne leen kaay leen ma wax leen dama ne kaay leen laaj ma tontu loolu defe naa ni kuy nëbbu du ko wax laaj leen ma tontu loolu mooy li nga xamante ni daal moom laa bëgg kon maa ngi leen di déglu ngeen laaj ma tontu. Donc jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku fi nekk si turam ak santam bon man la Mame Cheikh Anta de la Sen TV bon apparemment Papa Thione ci loolu laa lay laaj question bi muy li ñu wax léegi dañoo gis ne Mouhamadou Mouhamed Ndiaye li mu wax tax na yow nga bëgg ko yóbbu ci justice ndax li mu wax looloo tax nga bëgg ko yóbbu ci justice quoi loolu lañ bëgg a xam. wa jërëjëf man de tur wi sax wax dëgg fa yàlla bëgguma ko tudd ndax sell goo xam ni tur wi sell na ko waaye dama naan doomu Mam Yaxi Laalo parce que papaam mooy Mam Yaxi Laalo moo nekkoon ci RTS ñu naan ko Mam Yaxi Laalo Mam Yaxi dikkati na moo tax comme que tur wi sell na man daal ku ma laaj dama naan la doomu Mam Yaxi Laalo laay porte plainte moom nag li nga xamante ni moom la wax dafa ñaaw parce que bu fekkee ne bi daf ne famille Seck waratuñoo tudd sant Seck waaye famille Seck lañu war a sant loolu bokk ci li tax ma ne Fodiar daal ma yóbbu ko ci yoon parce que nag am na loo xam ne dootuma ko may benn journaliste parce que nag wax day rafet loolu mooy li nga xamante bi daal moom laa wax te incha allah danaa ko def na nga xamante bi noonu la mbir mi war a amee naa ko yóbbu ci yoon parce que dafa rattaxle te rattaxle googu nag mënu koo bañ ndaxte boo fàttali ko Mam Yaxi tur ba am na laalo loolu daal foofu laa yem jërëjëf. jërëjëf. waaw maa ngi nuyu kër yi Papa Thione maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. man la Souleymane Ndiaye Bégues. waaw. man nag li ma la bëggoon laaj mooy mën nga gisee liggéeyu journaliste yi rawatina ñuy def revue de presse. waaw jërëjëf xam nga journaliste moom bu dee day revue de presse lekk yem ca presse ba loolu amul problème la presse ba wax waaye bu ñu demee ba ñekk kay revue de presse ña ngi koy yóbbu ci yoon loolu mooy wane ni kon génn na la presse ba wax kon ñii revue de presse daal booye boo jàpp ni genn wàll gi ay taaxuraankat lañu waaye daray journaliste daal takkuñu ko loolu mooy li nga xamante ni bii moom laa doon wax daal ci mbir moom jërëjëf. asalaamaaleykum sama naataango yi Papa Thione maa ngi lay nuyu bu baax. foo nekk yow. man maa ngi nekk tey Lamp Fall FM soxna Alimatu Diba Ndiaye. waaw waaw. Papa Thione may ñëw ci li sama naataango bi wax rek. waaw parce que Mamadou Mouhamed Ndiaye daf ne famille Seck bu yàggee est-ce que duñu sant Seck. waaw. waaw parce que mbërki dem moo Ndiaye ñu ngi la doon tuumaal ci affaire euro. waaw. tey sa doom waali ñu ngi koy jiiñ affaire oto. waaw. bu yàggee est-ce que tamit moom du ci loolu la inspiré wu ba tax mu waxal leen loolu. waaw je suis tout à fait d'accord avec toi mais dama ne inspiré wu amul ci kuy revue de presse waay da ngay revue de presse looy inspiré wu revue de presse da ngaa fekk nit xalaat ba wut ay preuve ba bind ñu ne la netti leen mbind mi looy inspiré wu
kon mi ngi mel ni ñu ne kaala gu xonq nga kaala woo nga ne da ngay inspiré wu naan bleu marine loolu xam nga yëfu tappale la waay li nga xam ne moom nga gis moom nga war a wax ndaw si kat nga xam ni mi ngi laaj Thione Ballago Seck bind nañ ni mi ngi musóoroo musóor gu xonq nga ne musóor gu xonq la musóoroo waaye musóor ga de boo ko xoolee sax xonq la waaye xaw naa laal loolu yëfi tappale la kenn waxu ko mu réfléchir dañ ne ko waxal li ci journal bi bu demee nag bay wax ay wax boppam loolu yëfi caaxaan la loolu daal mooy li nga xamante moom mooy mbir mi. merci. waaw. merci beaucoup maa ngi leen di nuyu monsieur Seck maa ngi leen di nuyu Thione Ballago di maa ngi lay fay. sama naataango yi. waaw di rafetlu jotaay bi. waaw man la Pape Ndiaye Walfadjri. waaw dama dégg ci ministre de la justice mu ne dañ lay woowaat pour attewaat la ma bëggoon xam ci loolu ndax nga koy jàngatee. waaw caméra moom xanaa moom filmetu la ma ne ministre de la justice man bañu ma kuma atte waaye nag na xam ni maa ngi koy pareel wayu rëy boo xamante ni moom laa ko war a way ndaxte dama gëstu famille Kaba way bi nag nekkul wayu ger wala wayu dara waaye daal maa ngi koy préparé morceau boo xam ne bés moo ko wayalee bu yeboo boo xam ne moom dootul jugé parce que album bii di génne maa ngi ciy wax Kaba Fonding Maninko Lo loolu daal maa ngi koy wax daal di compromettre muy surprise boo xam ne incha allah war naa ko defal loolu nag du ay dóor bu kenn ne Thione day dóor loolu moom wax dëgg fa yàlla maa ko préparé pour daal sargale ko. merci beaucoup monsieur Seck muy lu am solo jërëjëf merci. jërëjëf. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp. waay ñu ngi lay fay waay bon Papa Thione. waaw. man dama la bëggoon laaj lan moo tax waa groupe Futurs Médias. bu ñu waxee rek nga yaakaar ne Youssou Ndour moo leen influencé wala bu waxee rek wala bu ñu waxee rek. waaw ñu del wax ji yëpp dem këpp ko si Youssou Ndour man daal loolu laa bëggoon a xam. waaw xam nga nag Youssou Ndour mikar la dafay yàgg mën a matt di ëf jinax la jinaxu guddi li ma ko mën a tuddee mooy jinaxu guddi day matt ba nga ne ma ngay matt mu ëf mu seet bu buy fekk moom la gis nga li am ni yëpp leer na ma ni Boy Mouhamed Ndiaye bi mu defee revue de presse ba noppi woo ko ne ko booy jaaral bureau mu jaar bureau mu dóor ko enveloppe bu duun ne ko fi nga génn tey noonu na nooy na famille Seck sant dañu Seck la loolu dama ne man dama xam Youssou Ndour ma xam ko mu xam ma yàgg naa ak moom de waaye day matt di ëpp de lu leer laa la wax waaw loolu daal mooy li nga xam ne moom la man nag bëggoon naa nag wax dëgg yàlla point de presse bi neex na trop waaye nag mënoon ngeen a wut caméraman bu góor rek waaye ki ngeen yor muy wangetu gauche ak wangetu droite dafa mel ni borom ñaari tur yi waaw may wax je vous en prie man da booy man xoolal caméra bu ñu koy wax yow caméraman wala caméra wu woman waaye koo xam ne day ñëw wangalu gauche wangalu droite booy mais li ñuy wax mi ngi nii yow li ñuy wax ci affaire soxal mi